Assalamualaikum. Donc ñu ngi nuyu mbolom yépp. Man Elhadj Chaw Omar Fall la tuddu. Nek membre ci parti bi ñuy wax PASSEF. Bala dara nak day bax ñu nuyu ñi ñëpp def mobilisation tay ñëw pour accompagner ñu ci journée bi di vap. Donc tay fi à ma droite ñu ngi am ñom Jean Pape am Monsieur Goudiaby. Donc am aussi suñu soxna yi suñu maire nek ni ak suñu soxna yo xamne ñu bax lañ ñep dal def une forte mobilisation ñew pour journée bi ni di vap bi quoi donc tay da ci bax aussi ñu dal di wax ne dañu nek ay membre yo xamne dañuy doro dor ci parti bobu di PASSEF biñu dugusé aussi il fallait que ñu wané suñu engouement wané suñu mebet wané aussi nan lañ fassiyéné di doxalé moda des fois sax dañuy ton ci bop nan nous sommes des innovateurs patriotes sur ce coup là comme vab bi nek vacances agricoles patriotiques ñep xam mbay nim amé doolé ci dëkk nim amé doolé ci réew ci lañ la ñun nak kon duñu ranger lolu dans les commodes de l'oubli il faut ñu fexé jog fagaru def mobilisation pour wané kat né li président diglé ñun inshallah rabbit nañ ci def ci une part ci lolu lañ amone ben toll bo xamné mbélangi da nek boy xol mbélangi ak ganjay def na 4 km tu vois tay la mobilisation amul kenn ku joge fenen ku dut ganjay ganjay commune la nit ñi defé mobilisation de 4 km ay jigen ay maire ak heure bi ni mu donné ku nek baye kërëm ku nek baye yittem baye leppam ñew rek ngir lén ngir que journée bi mëna réussir donc ñu lén di gërëm di lén sante franchement di lén wax né contane na donc li aussi bu amé aussi mënu ñaka sante monsieur Matar ndaw parce que mom kat mo am initiative bi quoi
nous a demandé ñeu ñu jëm ut ben terrain mettre ko à notre disposition jël ay yenn affaire aussi mettre ko à notre disposition pour affaire bi réussir. Donc sincèrement nous sommes très contents de collaborer avec nos amis là. Donc ñu bëgg aussi li que ça soit peut-être la première mais ne continuer dem ci ba nga xamantene inshallah rabbi lepp lu ñuy woté Pasteur Gandiaye jitu ci am ci ndam inshallah rabbi pour ne pas être trop long. Ñongi sante ñep di gërëm ñep inshallah rabbi. Donc juste vous dire que dinañ top tol bi bamu paré ñu dal di def récolte bi inshallah rabbi paré duggal ko ci caisse gi inshallah rabbi pour justement rek pasteur mëna triompher. Jërëjëf ñongi sante ñep di gërëm ñep. Ñong leen di nuyu di gërëm aussi sen téway bi fi tol bi initiative passef la lo xamné le président Ousmane Sonko daf ko décliné dans le cadre des vacances patriotiques yi nga xamné comme dans sa politique il a toujours voulu à ce que ñu changer de xolin ci walum politique té mom aussi mo xamné parti om bi moyen yi dafa bari wut mu initier une forme de révolution bo xamné nit ñi aussi dinañ ci gis sen bop li mo waral aussi dans le cadre des vacances patriotiques li parti wala les cellules yi nak ci commune donc dinañ mëna am astute yo xamné mën nañ ko récolter ñu duggal ko sen caisse wa assalamu alaykum mbolo mi yen ñep ma nga leen doon nuyu ci sen tour ak sen sante ñuy ñaan nak suñu tool bi yalla nako yalla agalil ndax nak am ju defa bax sax ñun jigeen ñi xam nañ ci mji dara ndax dinañ soxla bisab dinañ soxla kanja gi ñu fi def ñuy ñaanal matar ndaw nak yalla fi yag lool te wer ndax li lepp mom la matar ndaw lu ne mi ngi ko indil ci dekk bi ñu ci kiss suñu bop rugi ndaw ñom ñi taxawu ci tém nak ak suñu xalé yi ci suñu ginnaw lo wote xalé yi wuyu ci waye nak mata ndaw mo ñuko jaral mata ndaw mom lu mu wote rek dinañ ci sabar dinañ ko wuyu ci ndax mata ñi ngi gis suñu bop ci ciubi ñi ngi gis suñu bop ci sabu yek omo yi ak tol bi itam yaakar na ne bu ñoré yal nañ ko fekke tetal ko te mur loko way ñun ñep dinañ ci gis suñu bop yal nako yalla agalé yal nako yalla sotal te yalla bu ko kenn wuté ñun ñi and di ko bay yal nañ boko lek ko ci allahumma sali yal nañ ko lek mu res ak jam ñep bokko ba mënuma wax nak ci bor mbolo wadi rafetna may commencé di nuyu ku nak ci touram ak santam di len gërëm di len sante ci sen téway fi lan mo ñu fi andi li ñu wax ci tubab vacances agricoles patriotiques ah vacances agricoles patriotiques Ousmane Sonko moko lancé bam ko lancé lan mo tax mu lancé ko dafa gis né dëkk bi mbass mi andi na fi danaka bekor manam xef fim nak ni tubab yi lañ yaakaroon ñu tej sen frontière ku nek tej sa dekk bu nek tej sa frontière ah mune li buñ jogul senegal dina senegalay dinañ torox fuñu jëm eleug mune nak jeune yi ak kep ku ko mën nañu jog vacances yi ñu dem bay ndax ñu am luñu dundé ci année bi ñew lo tax mu lancer vacances agricoles patriotiques bam koy lancer néna encore jeune yi peut-être ñu ngi leen di ñaax sport dafa bax ci nit mag yi ak ndaw ñi de temps en temps ngeen organiser ay randonnée ou bien ay journées sportives ou bien ay week-end yo xamné ay dimanche yo xamné dimanche ba samedi yo xamné da ngeen di jouer en 17 setal di def lenen manam ñu ngi len di lajé ñu ngi len di wo ci patriotisme patriotisme moy lan moy bëgg fa nga dëkk gis ngeen légui bu ñuy commencé mané len nañu jël d'abord ramasser lepp li fi nek mbuss
fof lay commencé ca kër ga patriotisme ci kër ga lay commencé nga gis salté do xaar ma samba do xaar ma demba do xaar yaay do xaar nijaay do xaar bay nga ñew for ko dem defar ko gis luy yaqku nga ñew defar ko donc lolu ñu ngi len ci lancer les jeunes xalé yi ci lolu bu ñu paré dama bëggon wax astout ci sen ci suñ téway fi ñun ñep wolof defale lek bu leke alom nako gëreme choy lool nak motax danañ gëreem mata ndaw bu baax danañ ko gëreem bu baax amul lepp lepp lo xamne def nako pour vacances agricoles yi am ñu ngi koy gëreeme diko ñaanal yalla mais fuñ koy gëna gëreeme moy duggu sem ci pastef mu ngi fuk doga fugg ci buntu bu baax bi parce que pastef de di parti bo xamne doxalin bu yes la taxawal liko ñor nekul ne rek ñew rek wax nit ñi ne kay len votel ma dedet mais nepp nu mu meuna def ben nit ñi am jamm ci seeni dundu danañ ko def motax nañ ci gëreum matar ndaw bu baax surtout ci li han ak elage ñu gëreemalé len yeen ñepp ñi nga xamne da ngeen ñew duggu ci matar ndaw dafa ñew duggu ci pastef yeen ñepp yi ngeen xamne yeen na andon ak mom ngeen ñew lolu mo teki ne pastef gagnay amna ay ay yenen membre yo xamne dañu takku liggey pour défer gandjay liñ len di ñaan nak moy japp len ne pastef man momumako ki momuko kenen momuko c'est un bien commun